Màggalu Tuuba 18 safar 18 safar 18 safar 18 safar Màggalu Tuuba 18 safar bisub Sëriñ Bamba ba mooy 18 safar mooy 18 safar ma soññu ndaw yi dàggi leen xam naa ni sax fàttewu leen bis bi ta mooy 18 safar fas lu mu daw ñu labbali alir lu ñëw ñu feddali ku dul taxaw mooy yeggale taxaw amul 18 safar ku mën a way war na mu way ku mën a jooy war na nga jooy te jéem a jëf ngir bañ a sooy màggal bisub 18 safar bis bi ya tax ñu nekki gor ta moo taxit ba dun ñu cor moo tee ñu yow nu mel ni jur ndem xam nga lii fonkal safar nekk ci tey waajal ga neen màggal tabul booleeg la neen màggal nuroowul ak la neen bu leen wutal wuj ñu safar sun bis yi ak sun bisi baay ak sun imaam ak sun di jaay di wàcce kaamil tey jataay fasaale leen ci biir safar ta bis bu dul màggal gi sax jarul di def ñooñu petax ndax lépp day dee ba funuqu nan ngay bisub 18 safar way dee ya xam nan luy safar safar dafay fegu naqar xéewal ya dal di leen di wër ñépp ni wii weeray safar aljana yees xéewal yi yees safaan ñu teggi seeni tiis li fekk bisub màggal di wees kenn du fa seeru aw naqar ku weddi lii nga laaj ku xam Seex Saalixu ko wax ma gëm ku yewwu def ko muy bisam maslaati bis budul safar màggal gi mooy texeeg murid te mooy texee di ci marid ci lan rawante ñun murid ku yewwu day fonk safar màggal gu jàll yokku am yoonu murid gàddoo ti ndam mari di yunus ñoo ñàkk jom te ñàkk taw feex niw sagar ku di bu murid jëggat na kati mbaalu ko mooy nga perte kati sa sas wi góorgóorlul mu mati te jëf bisub 18 safar baramu Tuuba kenn du ko naq njàccar la xel moo nu ko jox sun junni bii moo nu ko jox goreel te jëf 18 safar ku def di say mooy jéema nax ahmadu moom jaawale sax fat na ci moom jógal te fax ba dun la man 18 safar jëfal te jël doo mën a jël loo fi jëful murit wutal saw nag te ren di doog a sol mbadee yuris ci biir safar jëfal te bul doy loo itam sa jëfi baay bul ñàkk jom mbaa sab sëriñ li nang ko xam ku nekk jëfam 18 safar fexeel sa baay ba bum la raw fexeel sa doomit bum la raw sab taalibet ba du la raw yow sëñ bi jëf 18 safar ku la ci raw raw la ba faw u faw yow dawal ba raw borom Tuubaa ko wax ca kaw njëkkante doy 18 safar sa baay lu wàqi nan ko suul te sab sëriñ yow dee ko xool ba lum ci jëf nga def ko tool te bay ko waajale safar màggal xamul doom ak i baay sëriñ bi ak donga bi kay ku jëf ñu jox la luy safay fexeel ba raw ci safar maam Seex nee woon na ku yabal sa doom mu dem liggéeyi jil borom Tuuba sa cër la jël nekk sa baay te yaa ko jur ku ci yabal sa soxna yit saa bu ñëwee yaay waddukati dugg ci wàññi togg yati ko tey ne moom mooy sa jëkkër ku ci yabal sa taalube toog muy liggéeyal sang bi saa bu ñëwee ngay donga bi muy sa sëriñ lii lu ko jar kon mbir mi leer na màggal safar moo lay jagal kii di gan ak ki koy dalal ñépp la jëf war ci safar ndigal li ñun ñépp a ci yam ku dib murit fexeel ba am
loo def ci bis bi doora dem Tuuba di teew 18 safar mag ak ndaw ak góor ak jigéen fexeel ba am yóbbal bu doon boo yóbbu Tuuba te déwén nga jéema am gëlëm tëtër naa fa taxaw lu konta ñaan Seex Muntaxa xéwal yu doon yaram yi wér lépp di xiin di dotti waame fii safar jëwrin Abu Bakrin mum sëñ Moor mi doon ku ñàkk kem ci fonk màggal am na jom du wàcc lu dul 18 safar yal na ko sëñ bi yokki ndam yokk ko kattan mook ñoñam ak ku ko sopp mbaa mu dem daaraam bisub 18 safar bépp murit yal nan ko jox lu sedd xol ni ko fuuqu murit bu ñuul mbaa muy bu weex bam mën a waaj 18 safar amin ci barkeb Sayxuna Seex Muntaxa magal bana dootu fi mel ni bii xanaa di waajalaat beneen safar bi ka sa'altu maliki kaw ni yanu rasaliki wa dan jida bi nasiki bi man jala wal mubhami wa ay yaquuda linnabi fi abadin bin nuqubi salaamayil muqarribi bilantiyan wal maxtami subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin